lépp lu mu àtte ci ay jaamam du ci dellu siwaat mooy buur bi nga xam ne ay dogalam ak i nammeelam amul kenn ku ko mën a wëlbati mooy aju soppaxndiku ji ni ko soobee ci ay mbindeefam ak i jaamam mooy buur bi nga xam ne moo bind ci biir ay jaamam ay mbindeef ay jaamam ñoo xam ne daf leen a gindi teg leen ci siraatal mustaqim yàlla ñu bokk ci ñooña mooy buur bi nga xam ne moo gindi ay jaamam dëdduloo leen àdduna bàyyiloo leen xel ëllëg ba noppi xiir leen ci ñuy fàggu ab yóbbal boo xam ne bu ñuy dem ca seeni bàmmeel moom la ñuy yóbbu noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne amul benn buur boo xam ne yeyoo nag jaamu nga mën a jura njariñ ki koy jaamu ñàkk gaa jaamu mën a jur loolu ku dul yàlla moom rekk la amul kenn ku bokk ak moom nguuram gi noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne Seyduna Muhammad ndawam la mooy tànneefam bi nga xam ne moom la tànn ci biir ay jaamam fàggul ko ay leer yoo xam ne ci jamono jii ci lay leeroo mbokk yi tey li ñu fas yéene fàttalante ñetti baat la muy baat bi ñuy tuddee liberté ak baat bi ñuy tuddee démocratie ak baat bi ñuy tuddee laïcité mbokk yi ñetti baat yi ci kaw suuf ay baat la yoo xam ne dafa ñëw ci kaw suuf ngir tebbi baatu bi yàlla maanaam liberté laïcité démocratie ay baat la yoo xam ne doomu aadama yoo ko sos indi ko ci kaw suuf waaye nag baat la yoo xam ne dafa ñëw ngir teggi baatu bi yàlla waaye suñu borom nee na lànk naa wa jaxala kalimatal ladina kafaru sufla waaye wa kalimatullahi hiya al-ulya suñu borom nee na lu àdduna yàgg-yàgg sama baat mooy féete kaw ñi nga xam ne dañoo wut yeneeni baat bëgg koo jëlee sama baat fii ci kaw suuf yàlla nee na maa lànk wa jaxala kalimatal ladina kafaru sufla seen baat boobu dama koy nërmeel ci suuf la jëm waaye wa kalimatullahi hiya al-ulya sama baat man yàlla ca kaw lay jëm mbokk yi ab jullit du dund ci liberté ab jullit du dund laïcité ab jullit du dund démocratie mbokk yi ab jullit li gën ci moom àdduna gën ci moom alaaxira moom xamu ko yàllaa ko xam na jël ab noppam dégg ko yàlla tabaraka wa taala mu di ko digal muy def mu di ko tere muy bàyyi subhaanallah mbokk yi lii mooy warugaru jullit baat yi ñuy indi ci kaw suuf nag danañ ci ñëw tuuti mbokk yi yonent yàlla muhammad la yàlla yónni ci ñoom ne ñu huwa alladi baxada fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayati yàlla nee na bëgg ngeen jub ak bëgg ngeen am jàmmi alaxira adduna ak texeeg alaxira moo tax ma yónni ndaw baxada la wax fil ummiyina dama leen fekk xamu leen woon dara jàngu leen woon dara ma jël nit tëbbu ko xam-xam ba noppi yebal ko ci yéen rasulan minhum muy nit ni yéen mu ñëw lu mu leen indil mooy yatlu alayhim ayat yi dafa ñëw indil leen téere bu ñuy wax alquran nga xam ne mooy dustuur mooy constitution bi nga xam ne moom la jullit bi war a attewoo ngir am jàmmi adduna am jàmmi alaxira waaye wa yuzakkihim rasulullahi dafa ñëw ngir yaral leen seeni bakkan yaral leen seeni xol waaye yaral leen seeni roox ba ngeen doon dëggi ay jullit su ko defee wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma mu daan leen xamal nag seen diine wan leen yoon mi nga xam ne bu ngeen ci jaaree da ngeen am jàmmi adduna ay am jàmmi alaxira wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin te fekk na boobu yéen ñëpp ci tànkute nga nekkoon mbokk yi yonent yàlla muhammad la ñu yàlla jabalal mooy royuwaay bi nga xam ne moom dong lañu mën a roy ci kaw suuf mucc leneen lu doomu aadama jàpp ci kaw suuf te jàppe ko aw yoon du aw yoon te mënu ko jural ak texe mukk te du ko jëral li jàmmi àdduna yonent yàlla muhammad la ñu yàlla toppaloo mbokk yi kaw suuf si ñu nekk amul lenn lu nit di diine woo yàlla gërëm ko lu dul lislaam képp ku jël liberté def ko muy sa diine yàlla gërëmu ko
doo am jàmmi àdduna doo taxe ëllëg. ku jël laïcité def ko muy sa diine yàlla gërëmu ko doo am jàmmi àdduna doo am taxe ak alaaxira. mbokk yi ku jël démocratie def ko muy sa diine doo am jàmmi àdduna doo am jàmmi alaaxira ndax yàlla gërëmu ko. suñ borom nee na inna diina inda allahi al islaam yoon bi ma gërëm ñu jaar ci mooy li ma xalal yonent yàlla Muhammad tam jaaroon ci moo ki saxaaba salawaatullahi wa salaamu alayhi. ba àdduna sosoo ba tey nag doomu aadama dafa baaxoo déjjéerle ak dëgër bopp. suñ borom nee na yonent yàlla Muhammad wa maxtalafa alladina utul kitaaba illa min baadi ma jaahumul ilm. nee na doomu aadama yi du ñu bàyyi waxtu wu ma yebalee sama ndaw jox ko xam-xam jox ko téere mu ñëw ngir gindal ma samay jaam ñu taxaw di weranteeg moom bàyyi fa la sama ndaw la indi dem seet seen yoon yi bopp lii ñu tudde ko liberté bëgg caa jaar duñ mucc. seet yoon we ñu tudde ko démocratie duñ mucc. yoon we ñu tudde ko laïcité duñ mucc mukk. suñ borom nee na bax yéen baynahum mbeewte gu doomu aadama beew moo tax mu bàyyi li ko yàlla tànnal ba noppi moom di tànnal boppam jeneen diina ju muy jaar. waaye wa man yakfur bi ayatillahi fa inna allaha sari'ul hisab. suñ borom nee na diina ji ñu jox yonent yàlla Muhammad koo xam ne bàyyi nga ko fi dem tànn diine ju ñuy wax démocratie wala laïcité nga jàpp ko diine woo ko nee na bu ëllëgee ba sa borom réglé la de da nga xam ne jàppoon ci lu yonent yàlla Muhammad indi rek ko gënoon ci yow. waaye nag barki démb la ay jullit jóg muy kuréel gi ñuy tuddee ànd sàmm jikko yi waxtaane woon nañ ko ci àjjuma yële ñu génn. yàlla na yàlla fay leen ndax képp ku xam am nga coona ndax ñi xamul yëpp yaa leen war a yee ñi xamul ñëpp yaa leen war a jàngal. yëg gu ñu yëg ne jikko yaa ngi yàqu yëg gu ñu yëg ne xew-xew yii di xew ci biir réew mi buñ ko karut suñu njaboot yi suñu jarbaat yi suñuy sët ñëpp ëllëg danañ fi fekk suuf soo xam ne buñ ci dundee ñoom ñëpp yàqu. ñu ne loola nañ ko kar ana naa lañ koy kare mooy nañu wut ay pexe yoo xam ne danañ fexe kar mbon gi ba du law. ñu ànd ko ki borom xam-xam ànd ko ki imam defuk njàmbaar ba wut seen proposition de loi wuti seeni document signaloo askan wi ay pétition dem ci kilifa diine yi wax leen tolluwaay bi ñu signé pétition yi. kon ñoom la leen waroon def nañ ko yàlla fay leen. askan wi it la leen waroon def nañ ko ndax bañ leen yëgalee yàqu-yàqu yi am ci réew mi la leen ca war def nañ ko muy ñoom ñëpp signé nañ pétition yi ba ñu am li ñu soxla woon ci ay signature. waaye kilifa diine it la leen waroon def nañ ko ca anam googa ñu yëkkati ko teg ko ci loxoy ay député ñu porté loi bi yóbbu ko assemblée nationale ne leen kat ñun julliti Sénégal lii lañ bëgg ci réew mi mooy gis nañ ne ak mbon a ngi law ak yàqutee ngi law te dëgg bëgg nañoo aar gone yi ndax bu fekkee ne mag ñi raw nañu gone yi moom duñ mucc. léegi nag li ñu bëgg mooy ñu criminaliser lu ak mbon fii ci biir réew mi ñu yëkkati loi bi teg ko ci loxol ay député yooyu nga xam ne ñoo ko porté woon ñoom it yàlla na yàlla fay leen ka ci jiitu mooy Mouhamadou Lamine Diallo. ñu dem yót ko bureau assemblée nationale toog déglu leen ñu am ay fan juróom-ñeenti député daje dàq loi bi ne mënta jàll assemblée nationale. moo ne day loi yi ñu soxlaa dugal assemblée ñu di ko voté yépp ñoom ñoo ngi koy dugal ñu di ko voté moo xam loi bu jëm ci seen adversaire politique la moo xam loi buy protéger seen intérêt la waaye loi yi ñu bëgg moom ñoo ngi koy yóbbu assemblée nationale ñu di ko voté. ñun jullit ñi nag gis nañ ne ak mbon a ngi law ci réew mi ñu tëgg ci ab loi jox leen ko ne leen dañu bëgg ñeen ñu criminaliser lañu ko ñu gàntal ñu ñun jullit yi te moo ne ñoom ñi ñuy gàntal di ay député ci assemblée nationale ñun ñoo leen fal foofee ñu nekk ñun ñoo leen fa teg suñu alal lañ leen di fayee suñu carburant lañ leen di jox suñuy oto lañ leen jox ñu di ko dawal ñun am nañ soxla tëgg nañ suñu loi jox nañ leen ko ñu gàntal ñu dañu loi bi mënu fee jàll te bis bu set moo ne
ñu tëgg seeni loi yoo xam ne pour écraser seen adversaire politique la yóbbu ko assemblée ñu voté leen ko bis bu set ñu tëgg ay loi yoo xam ne seen njariñal bopp la ñu jox ko député yi ñu voté leen ko ñun jullit ñi nag ñu bëgg a criminaliser ak bon ci biir réew bi ñu ne ñu du fi amee te ñun ñoo leen fa teg ñoo leen di fay sunu àll mbokk yi yonent yàlla Muhammad suñu borom daf ko wax ne ko fa in xaajuuka faqul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'ani nit ñi dañoo déjjërle boo leen indilee ak njub danañu taxaw di weranteeg yow jàpp ne la ñu jàpp muy ay liberté ke ay démocratie ak i laïcité mën naa gën li nga indi déedéet bu boobaa da nga leen wax leen man day bu ngeen nekkul ci li ma nekk it man jébbal naa sama bopp yàlla maag ñi nga xam ne ñoo ma topp kon ànd sàmm jikko yi loolu yéen a ko moom ab jullit du découragé ci combat ndax ba adduna tukki ñaari kuréel rek fi nekk muy xisbullahi ak xisbu seytaan ala inna xisba seytaan humul xaasirun ala inna xisballahi humul muflihun suñ borom nee na kuréel bi nga xam ne yàlla lañ àndal di xeexal yonent yàlla Muhammad ci diine lislaam nee na ëllëg mooy kuréel bi nga xam ne ñooy texe ndax ñoo ñu nekkoon ci li yàlla bëgg waaye ala inna xisba seytaani humul xaasirun ñi nga xam ne dañoo farak seytaane di xeexal iblis ngir iblis am ndam ci kaw suuf ëllëg yomal xam ñoom ñëpp dañuy perte kon ab jullit du découragé suñ borom nee na alladina amanu yuxaatiluuna fi sabilillah yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla xeexalal leen yàlla ci kaw suuf ngir lislaam am ndam ndax walladina kafaru yuxaatiluuna fi sabili taaxut nee na ñi farak saytaane ñoom saa suñ xëyee ñi ngi xëyal saytaane kon yéen jullit ñi nga xam ne yonent yàlla Muhammad ngeen faral saa su ngeen xëyee na ngeen xëyal lislaam bu leen tayil mukk fa xaatilu awliya seytaan suñ borom nee na xeex leen ak njabootu seytaane gi ba daan leen bu leen deltu ginnaaw mukk ndax inna kayda seytaani kaana daifa pexem seytaane lu doyee di la mbokk yi mbokk yi li jullit ñi war a xam mooy jullit ñi li ñu war a xam mooy ñii nekk assemblée nationale tey voté loi te loi yi ñuy voté ñu di ko voté ci sunu tur ñun jullit ñi nañu xam ne day képp kuy yëkkatee aw carte di leen ko jox na nga ko seetaan bu baax a baax ndax nit kuy xeex diine mbokk yi nit kuy lawal ak mbon képp ku ko dooleel bu lawalee ak mbon googee mu lawal dañ ci am bakkaar képp koo xam ne day lawal ak mbon ak di xeex diine képp ku koy jox say carte ba mu am possibilité mën a xeex diine mën a lawal mbon lépp lu mu def ci bàkkaar yéen a koy bokk su ko defee nag yéen député yi ñu xamal leen ne leen loi yi ngeen voté ci assemblée nationale di ko voté ci turu askan wi bàyyi leen ko xel bu baax a baax askan wi moom seen jaar wàcc na ndax ñoom ñëpp taxaw nañ voté nañ seen signé nañ seen pétition indil nañ leen projet assemblée nationale ngeen gàntal ko kon li ngeen wax ne ci turu askan wi ngeen koy def muy góor ñi di sëy ci seen biir ak jigéen ñi di sëy ci seen biir kenn defatu ko ci turu askan wi déedéet ci seen tur yéen député yi nga xam ne yéen a d'accord ñu def ko ci seen tur lañ koy def voté loi nag mbokk yi lu mat a bàyyi xel ndax képp koo xam ne voté nga loi ci assemblée nationale muy loi boo xam ne day lawal ak mbon ci biirum réew bépp ñaawteef bu ñu defati te aj ko ca loi boobee doonte ne yaa ngi ci sa biir bàmmeel sa bàkkaar dana fekk loolu lu mat a bàyyi xel la bépp député boo xam ne indi nañ la ab loi ne dañoo bëgg a criminaliser ak mbon nga lànk ko jàppal ne nag mbon googee ñu bëggoon a criminaliser yow yaay responsable bi sa digganteeg sa borom bépp bàkkaar bu ñu ca defati danañ la ko bindal ci sa téere boo demee ba faatu ba ne ci sa biir bàmmeel yow mi nga xam ne yaa d'accordoon ak mbon law ca biir réew ma ñaari góor ñu àndati sëy mbaa ñaari jigéen ñu àndati sëy wala bépp ñaawteef bu ñu defati ca réew ma na la wóor ne da nga ci am bàkkaar donte yaa ngi sa biir bàmmeel dama yaakaar ne nag ñoom ñii di signé di voté loi yi dama yaakaar ne loolu duñ ko bàyyi xel lu mat a bàyyi xel la ndax dem ba nekk ci sa biir bàmmeel ay nit ne ci kaw suuf di defi bàkkaar di la fekk foofa loolu jàmm bu nekk war nga koo dawal sa bopp li ci des nag mooy ñun jullit ñi déposé nañ suñu loi gàntal nañu ko li ñu bëgg ci ñun nañ leen ko gàntal ñi ngi nii jëm ci ay échéances locales ay élections locales nañ leen ko gàntal ñi ngi jëm ci ay législatives nañ leen ko gàntal buñ leen joxee majorité ñu demaat toog ci assemblée nationale di fa woote ay loi yoo xam ne day yàq suñu jikkoy doom di yàq jikkoy askan wi
ñun ñi leen voteel bañ dem ci assemblée nationale danañ ci am responsabilité loolu nañ ko xam bu baax a baax ginnaaw ñun jox nañ leen suñu loi ne dañoo bëgg criminaliser ak góor jigéen ci biir réew mi gàntal nañu li ñu bëgg ci ñun mooy ay carte nañu leen gàntal élection locale yaa ngi di ñëw nañ leen ko xañ localité yi leen joxoon nañ leen ko xañ législative yaa ngi nii di ñëw nañ leen xañ majorité assemblée nationale mbokk yi lii mooy taxawaayu jullit lii nag da ko jël bu nekk xam koo xam ne nag jox nga leen ni carte jàppal na yow da ngaa ànd ci li ñuy def ci biir réew mi ci yàqute loolu la ko jullit ñëpp maa si xam su ko defee li ñuy tëjee mooy mbokk yi ñaawteef yi nga xam ne ñu ngi koy xeex lu mat a bàyyi xel la am na jëmm joo xam ne génn na ci ay télévision di wax ni nit ñi koy xeex muy imam yeeg boroom xam-xam yi dañoo rëy làmmiñ waaye yàlla moom ñaawluwu ko ci alquran yonent yàlla Muhammad waxu ci dara bu weesoo nettali gi ko yàlla nettali ci alquranu karim musu cee wax dara mbokk yi boo demee ci suuratul Araf bi suñ borom di nettali yonent yàlla Muhammad góor jigéen ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci jamono yu Luut ba mu demee ba jeexal xissa ba dafa wax rasulullahi ne ko bal antum xawmun musrifuun aw gaay gi nii woo xam ne société bu ñu leen bàyyi ñu yàq jikkoy société bépp ba mu ko waxee mbugal mam leen mbugal ba noppi nag ba muy tëj wax ja dafa ko wax ne ko fanzur kayfa kaana aaqibatul mujrimiin xoolal fi ma mujj ak kàccoor yi maanaam li muy wax rasulullahi mooy ëllëg it képp koo xam ne defati nga jëf ju mel nii rek fii rek lay mujj ak yow mbokk yi ci suuratu Aid ci suuratu Hud dafa wax yonent yàlla Muhammad ne ko wa maa hiya min az-zaalimiina bi ba'iid kon tudd na leen xawmun musrifuun tudd na leen al mujrimuun ay kàccoor waaye tudd na leen xawmu zaalimuun ay nit ñoo xam ne ay tooñkat lañ boo demee ci suuratu Shu'araa dane bal antum xawmun aaduun ay nit ngeen loo xam ne jalgate rek ngeen di liggéeyee askan wu ngeen nekk jalgate ko boo demee ci suuratu Naml muy saar wi sësoog moom ba mu waxtaanee yonent yàlla Muhammad nettali leen nit yonent yàlla Luut ba muy daaneel dane bal antum xawmun tajhaluun ay nit ngeen yoo xam ne nit ñu réer ngeen yéen góor jigéen ñi waaw ana naka la nit di jàngi lii ci alxuraanu karim ba noppi mën a taxaw adduna sépp di la diglu nga ne yàlla waxut ci ñoom dara te xeetu rëbbi wu nekk suñ borom rëbboo na leen ko ci alxuraanu karim mbokk yi jëf ñi ko doon njëkk a def ci kaw suuf ba leen yàlla di alak dafa xar suuf si dugal leen ca biir ba noppi wëlbati ko taw ay xeer ci seen kaw xeer yoo xam ne xeeri sawara la jóge asamaan mu sotti ko ci seen kaw loolu la mbugale góor jigéen ñi nekkoon ci kaw suuf waaw loola naka la ko nit di jàngi ci alxuraanul karim tey jii nga mën a taxawaat toog ne yàlla waxut ci ñoom dara waaw ma ne bu yàlla ñaaw lu wutoon seen i jëf ndax dana xar suuf dugal leen ci suñ borom dafa yónni ab yónnente mu waar leen ba sonn ñu lànk nanguwuñoo deltu ginnaaw ca ñaawteef yi ñu def suñ borom yebal ay malaayika ñu xar suuf si jël waa dëkk ba dugal ci biir muy góor jigéen ñëpp wëlbati ko taw ay xeeri sawara ci seen kaw waaw dama ne bu jëf ja baaxoon yàlla dana leen buggal tey nga mën a taxaw yow di kilifa ak diine cim réew yilif mbooloo ba noppi mën a taxaw ne suñ borom waxut ci ñoom dara subhaanallah mbokk yi yonent yàlla Muhammad nee na nit ñii ñuy tudde ay góor jigéen man wajatumuhu yaxmala amala xawmi lutin faqtulul faa'ila wal maf'uula bi fu ngeen fekk ñaari nit ñu doon ay góor ba noppi di ànd ci seen biir ka féete kaw ka féete suuf yëpp na ngeen leen boole ray lii wax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi jëf yi ñaaw la